waa asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bon maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp jiital kilifa gi nga xam ne moo yeble fii di honorable Mohamed Bilal Diatta ci biir yónnee bi daf si jiital ñi nga xam ne si mooy maire yi ñu àndal nii. man nag lu tax ma jël parole dama ne conseil municipal tudd Babacar Diop nekk délégué de quartier Serigne Mansour Sy El Hadj Pathé en même temps nekk conseil municipal ñu dénk ma commission éclairage public. moo tax si boppam ma ñëw war a mën a taxaw lii pour mën a leeral bi nag moom mooy monsieur le maire dafa defoon benn réunion woo délégué de quartier yëpp ni kenn ku nekk da nga calculer lampe yoo xam ne si war nañ ko taal nga def ko benn fiche si biir fiche boobu nag moom nañuy déposé à la mairie ñoom xaas jot nañ ko ñoom baru ku ne jot nga ko si maire bi ñi ko war a jot Assane Fall tamit déposé nañ ko mu déposé ko mairie quartier bu ne ñu la seetal waxuñu la jëlal nombre dañu la seetal yu manqué sa quartier nga bind ko bi ñu ko bindee nag dañu jàpp jour tey bi ñu def réunion ñu ne tey nag daañu def premier lancement bi moo tax tey mu yónnee fi ki nga xam ne si mooy monsieur le maire xaas si ak monsieur le maire Babacar Baro ak madame le maire bi nga xam ne si moom mooy Rama Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Jibi bi nga xam ne moom la toftal ci lamp yi ñu ànd ak ki nga xam ne si nag mooy Fadiou Cissé nga xam ne mooy entrepreneur bi maa ngi koy tooñ ñi sax ni ko ndax lamp yi dina doy mu ni jóobul ma wax lamp yëpp dina doy bon li ma leen di wax que ni lii maire ki digge woon population commencé nañ ko bis ne ko tey fu ñu ko commencé si Médina Kër Massar bi nga xam ne Mamadou Lawal mooy délégué de quartier bi xam naa dina jël parole mi ngi suñu ginnaaw commencé nañu monter lamp yi nii nañ koy continuer liggéey bi amul samedi amul dimanche bu kenn yàkkamti dafa am liggéey bi rek nu muy doxee Assane Fall dina joxe woon na ay fiches yoo xam ne par zone lañ koy def zone bu nekk bu ñu fi duggee balaa moo génn zone 1 zone 2 zone 3 zone bi ñu dugg balaa ñu faa génn foofu day jeex ba yow délégué bi yaay dafay décharge ni kat li ma warala woon toon ak maire lamp yi ma waroon jox c'est de ça fi ne nga signé ni kat li ma waxante woon def naa ko ñu jàlluwaat feneen bu benn délégué yàkkamti ni kat dañ ma war a tëb def leneen li ñu ko waxee rek nañ koy defee comme ni ko Assane Fall di waxee zone bu ñu dugg bu zone bi jeexee ñu toll beneen zone bu si des. non première phase bi ñu ngi koy doo commencé tey ñu ngi doog a commencé lancement bi benn lampe bi si kaw ni ñu monteegul dañuy ñëw rek uniquement pour def ñu symboliser li nga xam ne moom la ñu war a liggéey. si quartier El Hadj Pathé li ko wër El Hadj Pathé waaye bu ma dee xam man la million lampe laa bëgg. non puisque kooku dina naqari xam nii puisque dafa am fu ñu ko déposé. mais kenn ku ne daal sa doléance bind ko muy fils boo xam ni jox nañ ko Assane déposé na ko mairie. incha allahu taala puisque fu mu gën a baaxee mooy ñu ngi jublu nawet. ci kenn ko xam ne nawet dafay bari lu muy lëndëm ak yeneen yi xew malfaiteurs yi ñi sant Ndiaye. bon nag loolu bu ñu taxawee bi di ko liggéey dañ ciy sant yàlla ni tey lampe fu muy leere rek ñaar kuy yàq du ko bëgg yëngu ak leer kuy def lu ñaaw bëggul loolu bon nag kooku El Hadj Pathé yàgg na koy bëgg bon nag bu ñu dee ba war ko commencé tey dañuy sant yàlla na matale entrepreneur baa ngi nii laaj naa ko Fadiou nee na ma lépp dina mat jóob loolu bu si sax xalaat waaw puisque la majeure partie sax délégué de quartier yu bari xaaruñu woon maire ci loola bon nag ku xaarul maire bay jël di cotiser di taal sa lampe ba yaakaar naa doo bàyyi keneen di ko yàq ki daan cotiser yéen di ko defar tey maire ni la bàyyi la ma defar ko doo bàyyi di keneen di ko yàq keneen di ko yàq loolu laa yaakaar. asalaamaaleykum mbokk yi man Mamadou Lawel Sow laa ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk si tur ak si sant de rafetlu teewaay bi comme ni ko président l'éclairage public présenté tout à l'heure mooy le représentant maire Mohamed Bilal Diatta de Babacar Baro ak Ndeye Ndiaye ak maire Khassi ak Djibi Diallo ak le président commission de l'éclairage ak l'ensemble des collaborateurs yi nekk fii ci quartier bi mooy notable yi ñoom seen ñuy rafetlu bu baax nag geste bi ndax tout récemment rek lu yàggut ci biir semaine bi am na fi ay agression fii ci biir dëkk bi kon loolu bu fekkee ne tey Bilal Diatta jël na initiative pour ñëw leeral vraiment loolu ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla aussi yàlla na ko yàlla jàppale pour ko mën a yeggal mission boobu ñuy wax ne nag quartier bi ngeen ñëw nii lii du par hasard yàlla moo dogal ngeen defee ko noonu parce que dafa bokk ci ancien quartier fii El Hadj Pathé keesi lañ njëkk monté fi quartier ak 86 kii 91 lañ ko monté le 18 octobre 91 boobu quartier yu bari newul fii kon ci fi ngeen jëlee départ vraiment rafetlu nañ ko ñuy wax ne nag loolu naatangoo yi wax initiative boobu di leeral ñun dañu demoon ba ñuy boole suñu tuuti
pour di leeral kon su nga fekkee tey maire ñëw na jël initiative leeral dëkk bi ñun danañ veiller si loolu bu baax a baax ñuy wax la population tout entier xale yi góor yi ba ñi nga xam ne dañuy profiter pour que affaire bi lëndëm ñu yéeg guddi di wàcce lamp yi yooyu yëpp incha allah danañ si veiller waaye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax man nag duma délégué bi titulaire man may le représentant du délégué man may loxam moom suma mag la dafa magal loolu moo tax ma représenté ko fii waaye kaddam laa leen wax kon lii rek laa amoon du mu si doon wax amul leneen moo wax leen nag fii 1000 lamp sax bu ngeen ko indi woon fii am na place parce que Médina Kër Massar nag dafa yaatu quartier foofu nekk daf la sédd mais kenn séddu ko ñun bi ñu ñëwee fii Alaaji Paate lañ fa fekk donc li yëpp si quartier bi la woon quartier yu bari ci la ñu génn kon quartier boobu tuutiwul yaatu na trop am nañu limite bi mën nañ ko dox mën nañ ko wax kon lamp yi daal moo wax leen ni lii lu ngeen fi indi si lamp incha allahu taala du doy te danañ ko veiller kenn du ko yàq kenn du ko jël di ko approprier te en tant que Bilal Diatta moo def initiative bi def ko danañ ko wax danañ ko porter ñun moom képp koo xam ne def nga dañuy wax parce que âge yi ñu war a tey waratuñu toog di wax nit lu ko neex dañu war a wax li nga xam ne loolu moo ma am ku jëf lu baax ñu ne la jëf nga lu baax soo jëful tamit suñu mënul ne jëfoo ñu maandu si allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Fadiour Cissé le représentant de EKR entrepreneur bi nga xam ne mooy réhabiliter le réseau de standard de Kër Massar Sud. Donc suivant le programme bi nga xamee ne kii ñoom ñoo ko étudier seen bopp ñëw proposer ma ko par rapport au budget donc ma d'accord si na exécuter le programme. Non, c'est dans tous les quartiers. On a recensé 18 postes. Ak boulevard bi on a réalisé le boulevard réalisé leen barki démb mooy seen kii bi terrain basket bi donc léegi on revient sur les quartiers. Donc on a 18 postes c'est des réseaux standards donc dañuy wër fépp quartier bu ñu dugg balaa ñu génn dañuy am satisfaction pour ñu demaat fa sans interruption incha allah. Bon on a approvisionné entre 2000 et 2500 lampes d'après ñoom seen kii daal seen étude mais ak nu mu mën ci demee rek on cherche en fait. Bon là il faut que ñu xam yaa ngi may laaj nombre de lampes yeeg nombre de défauts parce que c'est un réseau vétus. Boo koy réhabiliter tout le temps il y a des dépenses à faire et par rapport à ça par rapport à leur budget on va facturer ñu fay ñu maximum en 40 jours on peut faire ça. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk di leen ziar waa Kër Massar Sud donc tey ñu nekk fii ci quartier Médina Kër Massar ci cadre démarrage opération wu éclairage public phase d'extension la nag comme niñ ko waxee léegi bi Kër Massar Sud juddoo ba léegi ñu nekk à la tête ñu ngi amal liggéey yu am solo ci wàllu éclairage public mais dañoo gis ne doyul moo tax tey la moo waral jotaay bi fii. waaw donc di wax ne ñu ngi am mbégte ak contentement wax dëgg fi yàlla. parce que population yi ñoo ñu yónni yàkkamte ñu comme niñ koy faral di waxee alors tey ñu am vraiment contentement xam ne liggéey bi dañ koy démarrer mais ñëpp nañu xam ne nekkul luy yem benn bés nekkul rek dañu ñëw ne def benn folklore dem liggéey bu am solo la liggéey bu intéressant la liggéey boo xamante ne tamit liñ ciy xaar dëgg mooy mu am impact ci population yi gis seen bopp moo tax tey ñu ngi ànd ak monsieur le maire Khassi ànd ak madame le maire Rama Ndiaye ànd le président aussi de la commission de l'éclairage public de la commune de Kër Massar Sud muy délégué Babacar Diop nekk délégué de quartier en même temps ànd aussi tamit le délégué de quartier Mamadou Sow di représenter le délégué moom mooy délégué rek ndax représentant délégué moom délégué nga donc di remercier féliciter aussi tamit le maire de la commune de Kër Massar Sud muy Mouhamed Bilal Diatta ci vision bi ak ci acte bi parce que population yi lii la ñuy xaar ci njiit ñi mooy que ne seen i mbébét ñu xool nuñ ko saafarawee te lii yaakaar naa ne bokk na ci mbébét yi parce que dañ koy contextualiser ci ñaari mbir bi ci njëkk mooy que ne tey ci région de Dakar yëpp problème yi am yu ëpp ci wàllu jafe-jafe askan bi surtout ci wàllu sécurité ak insécurité dañ ciy tudd Kër Massar rawatina fii di Kër Massar Sud donc xeex loolu xeex wàllu insécurité
dafa bokk ci lii parce que bu ñu leeralee mbedd yi ba mu leer naññ bu ñu ne dana jeex tàkk mais dana wàññeeku. beneen wàll bi mooy li nga xamante ne ni moom mu ngi jëpp nekk suñu kanam tout juste muy wàllu nawet bi ku ne xam na ne inondation fléau la boo xamante ne nii fii dans le département de Kër Massar waaye particulièrement dans la commune de Kër Massar Sud moom mooy épicentre bi parce que bokk na si li tax ñuy def département de Kër Massar nawet bu jot askan nañuy sonn trop mais boo sonnee ba pare nekk ci lëndëm day gën a métti moo tax tamit prévenir loolu bokk na ci opération bi ñu amal ko donc opération la boo xam dafa ñëw à son heure te objectif bi comme ni ko monsieur le maire waxee woon parce que tey lancement bi la mais liggéey bu mag la def ci ginnaaw ànd na ci ak délégué de quartier yëpp convoqué na délégué de quartier yëpp fii ci maison de la femme et de la jeunesse dajale les délégués de quartier yëpp wax na ne li ma bëgg ci projet bi mooy que ni un poteau une lampe poteau bu nekk bëgg na fa def lampe dans le territoire communal ci cadre liggéey bi nag donc tey loolu moom moo ñu fi indi woon ñu démarré ko di ñaan ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim te terminé ko ci alhamdulilahi rabil alamin population yi gis ci satisfaction bu baax a baax parce que ñoom lañ koy defal nit ki boo ko defal dara moom bu ci gisee vraiment satisfaction rek kon yow mën ngaa sant yàlla bu baax te loolu la ñuy ñaan dans le cadre de ce projet. waaw loolu moo ëpp solo ci liggéey bi parce que comme niñ koy faral di waxee projet dina am solo trop mais lii ëpp solo mooy suivi bi ak entretien yi waaw moo tax boo gisee léegi jox nañ cadre ki nga xamante ne ni moom mooy entrepreneur bi jiite liggéey bi. te ci première phase bi ñu rappelé waat ko boo ngeen xoolee tey boulevard excellence nga xamante ne ni jooytu nañ ko ay yoon problème mu lëndëmaa yi bi mu doon am gis ngeen ne laata bu ñu jub tabaski bi entrepreneur bi tàmbale woon noonu foofu liggéey bi ak boulevardu cité Aïnou Mady bi ak yenn quartier yi sax boo xamante ne jiitu lu mel ni Kasso Sotrac lu mel ni rond-point yi Guy gi ak yeneen nga xam ne yooyu ay boulevard la donc tey ñu commencé beneen phase boo xam ne dañuy dugg bu baax a baax ci quartier yi. waaw donc li ci des communication la comme nii waxtaan ak askan wi waxtaan ak population yi waaye tamit ñun en tant que municipalité ak suñuy service ñu veiller à ce que lampe yi benn boo xamante ne nii gis nañ ci défaillance ñu xool nuñ ci jógee le plus rapidement possible pour changer ko remplacer ko ak yeneen lampe nga xamante ne nii continuité lay doon bu ñu paree ci lii leneen la ñuy wax dootuñu wax waxu éclairage public mais dañuy dem jublu ci yeneen lu mel ni infrastructure yi nga xam ne moom moo ñuy xaar ak yeneen i mbir. waaw parfaitement parce que loolu moom moo waral suivi la rek lu ñu ne nii continuité la ci suñu plan d'action ci moment yu ñu nekk parce que comme ni nga ko waxee contexte bi wax naa ko léegi contexte nawet la contexte hivernage la ñuy de passage aussi ñuy remercier waat l'État du Sénégal les services concernés l'ADM bi nga xam ne ñu ngi leen di gis ñu ngi def vraiment liggéey bu am solo ci yenn quartiers yi avec l'accélération des pavages zones yi nga xamante ne bénéficier guñ ci woon. donc loolu aussi tamit dafay dugg ci logique bi ñoo xam ne moom la ñuy liggéey moom la ñu nekk nii di liggéey ensemble. waaw mais loolu mbaax est-ce que dina xaj fii loolu moom peut-être par exemple tey boo ma ne woon par rapport ak benn domaine bon su ma nee mën naa jël éducation par exemple liñ ci mën a témoigner en tant que conseiller en tant que adjoint au maire mais xam naa bilan bi maire moom moo koy def moom ci jëm boppam ak ses services. mais peut-être ñun en tant que conseiller nga xam ne chaque année dina am ay projets yu jaar conseil municipal dina am ay projets yoo xam ne ñun personnellement dañ ci accompagner le maire am na yu bëri yu ñu ci mën a indil effectivement donc lii ci la bokk déjà dañ koy capitaliser dugal ko ci liggéey boobu mais surtout ci infrastructure yi aussi parce que comme ni ngeen ko xamee année bii passée le maire def na vraiment beaucoup de choses concernant l'éducation mën nañ ñëwaat ci dotation yi nga xamante ne ay kit la ay kit scolaire boo xamante ne nii au niveau de Kër Massar Sud ñu ngi am 9 écoles élémentaires mais 9 écoles élémentaires yooyu yëpp ñun on était présent dañ ko accompagner ci processus boobu école bu nekk dugg na fa classe bu nekk dugg na fa moom en personne remettre chaque élève bu nekk benn kit scolaire ñun c'était la première fois ñu gis ko donc ma def transition aussi tamit cof ci loolu mais ci sport ak jeunesse bi nga xamante ne ñun moom lañ pàcc boobu la ñu gën a accompagner le maire de Kër Massar Sud ci cadre jeunesse ci cadre sport commune ba Kër Massar Sud li mu ciy def amul benn commune je dis bien amul benn commune Sénégal bu ko fiy def parce que année bii passée gis ngeen ko on a subventionné toutes les ASC on a 15 ASC mais ASC bu nekk on les a subventionné à hauteur de 1 million francs CFA donc loolu taskatu xibaar yi bu ñu ci gëstoo bu fekkee ne am na ay communes yu koy def tey au niveau national xam naa ne lim bi du gudd
donc loolu vision moom moo koy maye mais dañ ko si féliciter tamit di ko si encourager chaque année aussi tamit mu accompagner leen daaw organiser nañ fi coupe du maire nga xamante ne ci cadre jeunesse sport lay dellu mettre na en place benn structure nga xam ne nouvellement la donte fi ñu nekk locaux yi c'est provisoire mais la structure existe muy maison de la femme et de la jeunesse tey structure la boo xamante ne nii ça peut servir de laboratoire à la jeunesse ça peut servir de laboratoire aux femmes parce que tey mënoo wax développement sans parler des jeunes sans parler des femmes loolu aussi tamit liggéey bu am solo la donc actuellement nii aussi tamit gis nañ ne le maire moo ngi finaliser terrain basket bu Aynou Mady war a tamit jublu ci terrain synthétique bi nga xamante ne moom la dendal mu nekk un projet boo xam ça tient au cœur tous les Massarois mais particulièrement les habitants de Aynou Mady loolu tam ñu ko ci féliciter que encourager boulevard bi aussi tamit gis nañ ko mooy boulevard excellence bi boulevard la boo xamante ne nii daanaka amul woon benn existant dara nekk fa woon moom mu lancé fa benn projet pour aménager ko aménagement première phase bi jeex na donc phase de décoration rek moom moo ci des loolu aussi tamit mën nañ ko wax ne témoigner nañ ko aussi tamit dans son bilan il y a le CEM aussi tamit bu mu tabax tout récemment au niveau de unité 5 ak une nouvelle école aussi une nouvelle école élémentaire nga xam ne amu fa woon y a aussi un poste de santé boo xam ne mu ngi en construction au niveau de ce site unité 4 la sax poste de santé bi démarré na tout récemment sama ndeyjoor boo jubalee nii tuuti ci kanam di nga gis benn projet boo xam ne tamit projet majestueux la parce que c'est le projet de construction du foyer des jeunes de Cassa Sotrac nga xam ne plus de 30 ans mi ngi fa provisoirement nekk benn abri boo xam ne ñun jooy nañ ko ba sonn ñun waa Cassa Sotrac mais démarré nañ ko ba première phase bi jeex na pratiquement ci phase livraison bi lañ nekk y a bientôt aussi tamit ñu war a démarrer la construction du marché de Cassa Sotrac loolu aussi tamit mu nekk un projet vraiment très ambitieux mais beneen sax bu may terminer mooy aussi tamit gis ngeen ko fii nii juste à ma gauche la nga xamante ne nii implanté nañ fa déjà première GIE pour démarrer projet de construction d'un nouveau établissement en face aussi poste de santé bi nga xam ne Grand Médine la nga xamante ne dañ ko hérité woon depuis bu yàgg boobu ba léegi nit ñi di ko xaar boobu aussi tamit démarré na donc bu ñu duggee ci loolu xëy na peut-être mën na bañ a jeex te pratiquement mën nañ ne lii ñu fi dajale tey sax peut-être moom moo ëpp solo parce que mbir la boo xamante ne nii kenn du ko werante da nga koy xool léegi gis ko moo tax dañ koy féliciter di ko encourager si loolu di encourager aussi tamit tout le conseil municipal de Keur Massar Sud parce que le maire il exécute mais le conseil municipal ñoom ñooy délibérer ñoom ñooy joxe seen avis donc après le maire moom it ci vision ak ci kattanam moom mu doxal moo tax ñu ngi koy féliciter ci loolu aussi tamit di ñaan population bi aussi tamit ñu gën koo accompagner ñu gën a accompagner le maire parce que comme ni muy faral di wax rek le temps de la politique ak temps wu liggéey du benn temps wu politique peut-être bu jotee ku nekk mën nga am nga droit far fu la neex ku nekk mën nga ànd ak ku la neex mais temps wu liggéey bu ñu ci nekkee ñëpp nañu comprendre que ne le maire lu muy exécuter du xaalisu boppam li muy exécuter population bi ñoom ñoo ko moom ñoo ko bokk ak moom donc dañ ko see war a accompagner te gis nañ ne Keur Massar Sud loolu am na fi parce que kii c'est le président de la commission éclairage public mais en même temps c'est un délégué de quartier te moom il peut me témoigner que ne ñoom vraiment ils sont en parfaite symbiose avec le maire di ko accompagner ci liggéey bi terewul tamit am na yu bëree bëri yu des naturellement parce que Keur Massar chantier bi moom moo yaatu mais ñu ngi ñaan incha allah bu ñu jugee ci lii tamit ñu jublu ci yeneen yi nga xam ne moom moo ngi suñu kanam. non loolu moom xam naa le maire moom moo ciy mën a ñëw en personne waaw parce que waaw loolu moom le maire moo ciy mën a ñëw en personne voilà loolu moom moo ciy mën a ñëw en personne quoi bu fekkee ci ku projet bi. lëndëm Cris waaw avant loolu sax maa ngi leen di nuyu. di leen sant di leen gërëm di nuyu Bilal bu baax ndax man xam naa ko ndax fii bàjjanu gox laa fi ndax yàgg nañoo defal fii ay teraanga surtout ñun bàjjan yi maa ngi koy nuyu en tant que ku dëkk Médina Keur Massar di ko nuyu en tant que bàjjanu gox waaw avant nag fii lëndëmoon na poto lampe amu fi woon benn poto lampe amu fi woon man ba ma fi ñu poto lampe dafa dem ba lëndëm ba jaadootul suñu paawu koñ yi ak meewu koñ yi ñu mujj dugg ci kër yi di cotiser par weer bi dee paa yaa ngi ticket la ñu yoroon kon lañ ko cotiser par 500 cotiser par 1000 francs ba takkal la ba defal ay potu lampe suñu defalee fee defalaat fee suñu yàlla dimbalee nag ba Bilal ñëw dañuy defalal lii dañ koy gën a sant di ko gërëm di ko santaat baax di ko gërëm ndax quartier bu lëndëm ak fii sécurité bi ni mu débordé xam nga loolu ànd ci ak agression yooyu yëpp surtout soo dégg dañ naan Keur Massar footoo ñu naan Keur Massar guddi sax ku xësee ba 5 heures jot am na mu ñemewoo quitté fenn di ñëw Keur Massar ndax agression bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waa dinañu mën a dimbali dina yaxanal poos yi ndax weer bu dee kër goo dugg pañe saa nga fekk weccet bi jeex waaw dina yaxanal poos yi